weer waa ngi nii dëng tuuti gisoo ko xoolal suuf ci kaw asamaan si service de santé lañ doon déglu rek anam weer waa ngi nii xoolal wax na dëgg de weer waa lu waaye bañ ko weeru koor nag moom kay la tey wax na dëgg weer waa ngi nii yan caam ko daan xool waaye tey kii moo ko gis yan caam yàlla ko yàlla amiin auzu billahi mina shaytaan weeru jàmm sa borom dimbali taafeeroo weeru jàmm taxaw leen weneen a ngi weneen weer lan weneen weer a ngi bu mag weneen lan waneen lan mooy bu ndox lan moo tax bu ndox te ngaa jox sa bopp wàccuwaay bu ndox feeral ci sa ponkalaay bii sa noolay pata yëpp war nañ koor gii heure bii ngay ndékki lii ñëpp a ko mën de lii ñëpp a ko mën dañoo gëm yàlla rek lii ñëpp a ko mën waaw kay dan la ëpp sago damaa wër ba ñëw nii dugg fii rek dégg la waaw danaan koor gi yow da ngaa des ginnaaw koor gi yàlla garaaw na de ay man ak sama lamp mi xay cadeau bu rëy laa lay jox de cadeau waaw sukkaru koor bu ni muut te na bu ci teg benn baat nga wax ma rek lépp loo bëgg ma jëndal la ko. yow de da ngaa bëgg kër gi yëngu. ah du ko yëngal. yow xamoo ne sama nijaay benn moom mbaay soxlawu ko ci kër gi. teggal loolu ci suuf bu mu ko dégg sax nag. démb xëti mi nga togg ci kër gii atum beles jaañ ma ba léegi lekkuma xëti mu ni mel bàyyi na xëti mii moom daa divorcé mbaamu ñaan baat mbaamuy tënj mu ay cher. nga roof ko ci cuukeel bi ba ci omi jinjeer ji këni ci laaj ji démb li nga jinjeer ci kër gii xam nga man moom damaa bëgg lu saf. waaye Barça day moromum réel xam nga ko est-ce que xam na jàng bi. ah moo kii moom du xëdd moom moo tax day yendoo ci patu moo tax mën a xarit da rek. koor gi day yendoo ci patu laa la wax man mi nekk ak moom kay maa la ko mën a wax xanaa gisoo bu ndogu li taajo. waaw ni mu def ci ndogu li. waaw di mel ni ku mu sa lekk waaw. du lekk lu baax daanu bal bi ñoo la ko dàq nag ah non ndeke la ko ragal muy si jàmm baax naka voyage bi. waaye gis nga fa moom dama ko ñëw rek booy. waaw muy métti loolu ñuy muñ. yéen ki seddaay bi la. waaye gis nga temps yi moom mu ngi xaw a sedd. mais moom ñu gis nga moom Sénégal dafa tàng mooy dafa loolu. tàng ak koor gi nii. moom daal def naa ne dana métti de. ii sax na def trop koor sax ren gi dana garaaw de. trop sax. dem leen ngeen jéggalu ndax yomal xiyaamkat nga tooñ suñu borom nee na bàkkaar yi lu mu réeree bay laal asamaan bul naagu ci dinaa la jéggal waaye la fay taqal nit ñi ëllëg ak li leen fa yàggal mooy tooñ dañuy tooñ seen diggante ak seen morom. jaam yeeg jaam yi jaam contre jaam weer nit ci yow sàggi suturaam tuumaal yor sa téléphone ne ci sa ruq di saaga ku la ëpp ku la mag saaga kilifa kenn amatul kenn éduqué ku kenn lu ñu wax waaye mu def. kër gi benn baat bi am kër moom ba baa buuf ci bi di wal waxtaan na neex borom kër ga way wi këpp gaal kenn da ko way ci tefes te man nugum ku ma xam-xam ni du ma far fii far fee sama royal moom éliminé te moom mi barsaam day deñ ndax man ak moom sax barsa day deñ kër gi moo ko nag mbay xam nga ne loolu bu wàcce ba ma war a attaque bool bi nugum ak bool bi nugum ak bool bi dee na rek ngay dégg nugum ak bool bi may attaqué téye ko gauche dinañ ko droite lu mu gàtt turu yàlla 42 nag moom dinaa ko lekk ci sa ay loolu ëpp na. te koor gii tamit wax dëgg yàlla day weeru ngëneel boo xam ni dañ ci war a profité di jéggale di ci profité tamit di yokk suñ jaamu yàlla yi ndax kat koor du soppiku mukk te koor du jóg ci tedd sëñ Touba lam ko waxoon ci yaa xayral day loo ci ñaan may la loo ci jéggalu mu baal ci la ngëneel yi tàbbee ci la xewal yi yokko shahru Ramadan